juróom-ñetti fan ci weeru mars àdduna wëngal këpp di màggal bisub jigéen ñi nga xam ni ñoo nekk ci mim réew desuñu ginnaaw benn yoon SeneNews dem seeti ñenn ci jigéen ñooñee. asalaamaaleykum maa ngi nuyu internetu SeneNews yëpp ak ñëpp ñi ñuy seetaan man la Clara madame Gaye présidente directrice générale de Rafinels Group. maa ngi tudd Fatou Gaye madame Ba nekk secrétaire université Cheikh Anta Diop précisément faculté des lettres et sciences humaines. man la Amina Badiane présidente comité d'organisation Miss Sénégal ex-mannequin international ex-Miss. Clara elle a fait un cursus scolaire normal jaar na aussi ci ay petits boulots mais li tax nit yi commencé ko ràññee c'est de par la série Idole ci la ma nit ñi commencé xam ba ni may génnee ci série bi ba ni may créer sama propre entreprise en tant que styliste ongulaire ba ni ma commencé dugg ci production audiovisuelle bi je crois que ci loolu la ma nit yi gën a ràññee ci entrepreneuriat féminin ensemble. sama parcours nag ci côté sport bu ma koy wax arbitre de football laa woon nekk naa arbitre international bi ma rapproché liggéey naa ak FIFA ak CAF en tant que membre commission en même temps nekk instructrice d'arbitre. 98 laa jógee Thiès parce que man je suis thiessoise foofu laa jàngee def sama étude après dem en France di liggéey foofu dugg ci ay agence mannequinat ñu formé ma ci secteur bi ma jóge foofu aussi jàll Italie bi ma demee Italie décroché fa ay contrat di liggéey ak styliste yu mag yu mel ni ay Valentino Diesel doon défilé doon liggéey aussi télévision nekkoon animatrice benn émission bu ñuy wax Centro Campo ak yeneen émission yu bari émission politique ak yeneen voilà léegi nag après 23 ans parce que Italie def naa fa 23 ans di liggéey après ci laa décidé rentrer parce que dama ni liggéey neex na bitim réew neex na trop mais aussi il faut que tamit ñu xalaat ni tamit suñu dëkk nit mën na fi réussir après ci laa décidé ma ni naa ñibbisi bi ma ñibbisee ñëw investir fii ci dëkk bi ma ñëwee en 2016 ci laa jëndee Miss Sénégal les droits d'organisation de Miss Sénégal bi nga xamante ni moom la Moïse Ambroise Gomis yoroon après aussi créé naa sama journal magazine bu tudd Africa Industry Magazine. donc tey am naa journal donc maa ngi gérer comité national Miss Sénégal. boo nee jigéen ne kër waaye li ñu taxaw nemmeeku mooy jigéenu tey yi dañoo boole gérer njaboot ak liggéey jigéenu entrepreneur yi ñu tàllee suñu micro di ñu baaxe seen nekkin. su ma demee ba am facilité wu boole sama gérer en même temps sama vie professionnelle ak sama vie familiale sans problème. C'est parce que premièrement, j'ai un mari qui me comprend et qui me soutient dans toutes circonstances. C'est un mari, he for she, comme on le dit. Donc, appui wam ak soutien wam ak compréhension wam moo ma facilité loolu. waaw xam nga àdduna loo ci gis rek organisation la donc ci kaw organisation boobu ci la ma yàlla maye mu mën a nekk en même temps femme au foyer di liggéey ci administration en même temps di def sama passion bi nga xamante ne mooy arbitrage. jàpp naa ni liggéey vie professionnelle ak vie matrimoniale jotewuñu dara parce que da ngay xëy liggéey boo wàccee aussi dem gérer sa famille yor say njaboot yor sa yëpp donc ki nga xamante ni amul jëkkër aussi day xëy liggéeyam bu wàccee aussi gérer këram donc loolu moom ñaar la yoo xamante ni jigéen da koy ménager dañ koy gérer. xanaa dellu si ci li ma waxoon rek àdduna bi moom lépp question d'organisation la parce que bu ñu tënkoo ci méthode boo xamante ne mooy li nga xam ne loolu la jigéen war a gën a mëne muy organisation donc def naa dinañ mën a boole ñaar yi. gis nga jigéen yu mag yi ngay dégg yëpp am na jigéen yoo xamante ne fonction yi ñu yor macha allah te pourtant dañuy gérer seen liggéey ba mu baax wëlbatiku bu ñu wàccee fekk seen jëkkër ci kër gi gérer seen famille ak seen njaboot yàqalul dara nag ci seen liggéey. waaw te loolu defe naa ni jigéen boo xamante ni nekk nga responsable war nga mën a boole ñaar yëpp liggéey ak ca kër ga. ñu ne 8 mars tamit xel yépp dem ci àq ak yelleefu jigéen ndax li ñu mel fonk nañu ko fii ci Sénégal. waaw loolu comme ni ma koy waxee à chaque fois il faut d'une part dañ koy nangu parce que dafa am lenn loo xam ne daf ñu tënk
li olof Njaay naan lu yëngu la ko yëngal la ko ëpp doole dafa am leneen lu ñu tënk loo xam te dafa nekk au-dessus de nos droits c'est-à-dire dañoo diine bi nga xam te ne moo majoritaire ci suñu dëkk diine la boo xam ni à chaque fois góor mooy nekk suñu kilifa ñun ñu topp ci ginnaaw donc du moment où bu dee ñun ci diine boobu la ñu bokk muy l'islam te ñu gëm ko nekk ay jullit loolu dañ koy nangu avant ñuy indi droit de la famille et man pour man personnellement am na évolution par rapport ak avant droit de la femme nit yaa ngi ci def ay jéego bu baax a baax et que je crois que léegi góor ñi la majorité man ci li ma gis ils ont compris te dem naa bay gis ne am na góor yu gën a prôner droit de la femme sax que yenn femmes yi. bu fekkente ne dañuy wax rek te yàlla tax des na ndaxte dafay am côté yoo xamante ne góor ñi dañuy bëgg toujours nekk au devant de la scène jàppee ko ne ñun ay jigéen lañu dañu war a topp seen ginnaaw certes loolu mooy liy war jigéen dafa war a topp ci ginnaaw góor mais ci yan anam la ko war a toppee d'accord naa kër ga góor moo war a nekk ci kanam jigéen nekk ci ginnaawam lu mu wax mu d'accord ci mais bu demee ci cadre liggéey dañ ko war a tënk rek ci xarañ ak xam-xam man damay gis ne bu fekkente ne jigéen am na xarañte pour toog ci place góor dañ ko fa war a teg. léegi réew mi lu ci bari jigéen a ko yore bañ nañ ko ba dañuy wax parité donc bu ñuy wax parité léegi foo gis góor rek presque gis nga jigéen ci wetam ba ci chauffeur yi camion yi dañuy béy dañuy marché yi boo demee jigéen yi nga fay fekk donc façon liggéey bu nekk jigéen mi ngi koy def di ci sutur la di ci aussi yor famille am di ci dimbali ay njabootam di ci jàppale aussi jëkkëram. ndax jigéenu mim réew am na màndarga bu ñu koy utalee ak yeneen jigéen yi ci àdduna. ni ñuy ràññee jigéenu Afrique de bon am na ay jigéenu Afrique yoo xam tam dañoo xaw a tubaabe donc voilà mais jigéenu Sénégal pour man niñ koy ràññeewee bari na ay points yu ñu mën a ràññee jigéenu Sénégal parce que am na jigéenu Sénégal bi nga xam ne mooy idéal bi am na beneen genre jigéenu Sénégal donc on se dit la vérité parce que ku nekk ci angle bi nga koy gisee rek nga ko mën a waxee mais ñun normalement par rapport ak teranga sénégalaise bi ñuy woote ak éducation bi ñuy woote culture bi culture sénégalaise bi tey jigéenu Sénégal ni ñu ko war a ràññee mooy tey dox nànk wax nànk gëm boppam di référé aussi ku ci mel ni ñoom Mame Fawade Wele ñoom Soxna Jaara Buso ak jigéenu ndeer yi jigéen kii waalo yi waa talaatay ndeer normalement jigéenu Sénégal pour man noonu lañ ko war a mën a ràññeewee. femme africaine dañ koy yàgg gëmloo ne dafa war a toujours di topp ci ginnaaw góor loolu moom mooy li nga xamante ne moo ñu xaw a bloqué tuuti parce que boo gisee par exemple si côté pays yi nga xamante ne mooy ay Europe ay Asie Amérique donc ñoom amuñu problème boobu mais ñun fii nga xamante ne mooy Afrique dañu yàgg gëmloo loolu baax na naam nga am kilifa mais fan ci kër ga nga xamante ne foofu baatu góor moo war a nekk ci kanam mais bu fekkente ne lu war a jëmale réew kanam nañ ko jàppee ci xam-xam ak mën-mën mais man daal ci sama gis-gis bu gàtt li ñu xaw a tënk tuuti mooy suñu maam yi ñooñu xaw a porter tuuti préjudice parce que dañu mës a nangu ñoom que ne ñoom dañuy ñëw rek toujours ci ginnaaw. waaw peut-être femmes africaines yi ñoom ñoo gën a mën a toppatoo seeni jëkkër par exemple. ñoom dañuy nangoo sonn aussi ci kër gi parce que ñoom dañuy nangoo yërëm aussi seen jëkkër dañuy dem di liggéey ñëw jàppale aussi seen jëkkër ci kër gi yeneen femmes européennes peut-être ñoom dañuy liggéey ñoom tamit mais xëy na côté boobu des na mën naa ne jigéenu sénégalaise daal moo gën a mokk pooj. man lay sama xalaat mooy que ne nit ki da nga war a fier ci li nga nekk yàlla moo sàkk ku ñuul sàkk ku weex. ba ci fii ci Sénégal am nañu xees am nañu ñuul mais man li ma gënaloon mooy ku ci nekk li nga nekk nga gëm ko xam ne lii mooy li la yàlla séddee te nit ku nekk li la yàlla séddee mooy li gën ci yow parce que programme yi yàlla amul hasard man damay sawar di ci wax parce que dama dëkk ci dëkk bi xool gis nit yi ni ñuy doxalee que ne ñu ñuul ñi gëmatuñu seen bopp may dellu si di ñaan sama mbokk jigéen ñi nga xamante ne yàlla daf leen cërale ñu ñuul ñu respecté ko parce que bu ko yàlla defee rek am na lu tax ay pose ongle ay cheveux naturels pour man ci sama toujours nag damay wax ci sama gis-gis dama gis ne bon
ñi koy def dafa mel ni ko amuñu self confidence gëmuñu seen bopp dafa loolu man noonu laa ko gisee may ñaan rek nit ku ci nekk ni la yàlla bindee surtout ñun sénégalaises yi ni ñu yàlla bindee ku ci nekk ni la yàlla bindee nga respecté ko te xam ne yàlla programme am amul hasard. waaw ñàkk naturel bi ñun en tant que comité Miss Sénégal loolu sax dafa bokk ñun ci suñu ay critères yoo xam ne dañ koy xeex parce que bëgguñu jigéen buy xeesal jigéen dafa war a rester naturel yor teint bu mu yore bu xeesee ñu xam ne dafa xees bu ñuulee ñu xam ne dafa ñuul parce que loolu dafa bokk ci gëm sa bopp. lépp lu bokk ci tatouage ak cheveux naturels yooyu yëpp dañ koy tere dañuy bëgg xale yi suñu miss yi par exemple képp kuy jigéen mën naa ni parce que nit ku ñuul dafa rafet déjà donc amul sens ñu jëli leneen lu artificiel di ko def suñu yaram jàpp naa ni beauté buñ koy wax beauté naturelle da nga war a rester li nga doon gëm sa bopp bañ a yàq sa der parce que xeesal bi dafa indi ay inconvénients xeesal tey gis nga ñu ci bëri dañuy am ay problème bu ñu feebaree duñ leen mën a opérer wala mu jural leen yeneen affaire donc damay ñaan rek jigéen ñi ñu gën a gëm seen bopp gën a jàpp seen ni ñu mel ñu rester naturel waaw. bésu 8 mars nag mënuñu koo wax di fàtte góor ñi jigéen ñi ñu tàll suñu micro di yónni bataaxal góori Sénégal. En fait góor ñi moom message yi ma leen li lancer ci 8 mars je crois que lu leen ñëpp tàmm di lancer lay doon c'est-à-dire malgré li suñu diine jiital góor. suñu diine dafa njëkk a teral jigéen donc mis à part ñoom li ñu jiital nekk suñu kilifa et tout war nañ xam valeur u jigéen teral jigéen bu ñu génnee ci domaine boobu nag ba dugg sur le plan moderne wala professionnel war nañu mën a nangu ni que pratiquement ci cadre xam-xam ak performance lépp lu góor mën jigéen war na ko mën loolu aussi ci sur le plan professionnel il faut ñu commencer ko nangu et sur le côté social parce que développement bi moom ñi ci jigéen ñi dugalee seen loxo nii je crois pas que góor ñi mën nañu dem sans jigéen ñi donc message bi ma leen di lancer c'est que ñu gën a jox jigéen ñi seen gëdd comme déjà ni ko suñu diine bëggee parce que suñu diine dafa teral jigéen je le répète mais Sénégal nekk na dëkk boo xam ne yenn góor yi nga xam ne dañoo teral jigéen ba mu ëpp jox ko wàcc waayam yépp sax mën na ne dafa yambar wala dafa ragal jabaram donc loolu aussi société bi chaque fois dafay peser ci kaw nit yi di nga bëgg def dara sax di leen xalaat li ma leen di lancer mooy képp ku fi am sa soxna wala sa yaay wala lu mu mën ci doon xoolal li nga xamante ne mooy logique nga doxalee ak moom noonu ku am sa soxna na nga ko teral comme ni ñu l'islam terale 8 mars pour ñun chaque jour la parce que jigéen chaque jour que Dieu fait pour man fête de la femme la jigéen dañ ko war a sargal dañ ko war a teral respecter ko aussi di dab ci ay bànneexam donc nañu gën a fonk jigéen ñi góor yi te xam ne aussi jigéen ñi amal nañ leen njariñ parce que tey fu góor di def fukk jigéen aussi dafay def fukk donc mën naa ni réew mi monde bi léegi li koy tax a avancer jigéen ñi ci lañ bokk donc nañu gën a fonk suñu yaay yi gën a fonk suñu jigéen yi suñu rakk yi suñu mag yi donc loolu laa leen di ñaan ak seen jabar yi. ñun ak ñoom kenn mënu ci dem bàyyi sa moroom suñu nekkee ci kër gi cër bi nga xamante ne moom mooy seen cër dinañ leen ko bàyyee ba mu mot suñu nekkee ci lieu de travail yi ku ci nekk cër bi ngay xam ne moom la fa yàlla jox ku ci nekk ñu nangul la ko ci 8 mars nag benn bés la bu ñu jagaleel jigéen mais man dama gis ne jigéen bés yëpp mooy borom parce que fu mu ci mën a nekk rek ku ci nekk ku fa nekk ka muy góor ka muy jigéen ci jigéen la sokkeekoo donc di ñaan góor ñi rek ñu respecter jigéen en tant que seen ay partenaire seen ay genn wàll bañ ñu xoolee par exemple ñoom ñi ngi ci kaw ñun ñu nekk ci suuf non nañuy xoolee ci wet gi bañ ñu xoolee ci suuf te xam ne ak nu ñu mën a xoolee ñun d'accord nañ ne ñoom ñooy suñu ay kilifa mais nag dafay am foo xam ne bu ñu fa tollee nañ ñu xool de côté mais pas ci suuf